waaye imaamu ahmadu du woon imaam ci tasawuf ndax moom ak imaamu Shaafi mi doonoon sëriñam dañ daan bóof fi kanam Maaruful Karxi mi nga xam ne amuloon xam-xam waaye suñu borom daf koo xamaloon tasawuf muy nit ku ragal yàlla di nit ku xam yàlla imaamu Shaafi bu ñu ko masaan ne borom xam-xam bu toll ne yow di bóof fi kanam Maaruful Karxi mi nga xam ne amul xam-xam mu ne la téyel sa gémmiñ waay ana lu ñuy dee xam-xam lu dul bëgg a mel ni kii imaamu ahmadu noonu la daan waxee moom it naka noonu ashaybaanu raay yi noonu lañ daan boofi ci kanamam annaasikul badawi nga xam ne kon ñoom muy Malik ak Shafi ak Abu Hanifa ak ahmadu ñoom ñi nga xam ne ñëpp ci ñoom la ahlu sunnat di sukkandikoo li facc ci ñoom ku mel ne al Awzaa'i ma ca Sham wala Lays ibn Sa'd ma ca Misra boroom xam-xam yu mag yooyu nga xam ne ahlu sunnati génnuñu leen ci ñoom la ñu yem ñoo nangu ñi nekkoon kilifa ci tasawuf ba nangoo nekk seen gannaaw imam ahmadu bu daan jàngale ci Baghdad Abu Hamza al Baghdad yi nekk ci wetam dafa naan ko maa taqul fii haada ya suufi yow mi nga xam ne suufi nga yàlla leeral na sa xol loo wax ci masala mi lu mu ko wax ci lay wéy l'imam ahmadu abdullahi doomam bu masaan ne ko yow nii ngay boofi ci kanam Maaruful Karxi ndax Maaruful Karxi am na xam-xam mu ne ko noppil lu ñuy doyee xam-xam lu ngir bëgg a mel ni Maaruf nu meloon ragal yàlla xam yàlla nag ñi ngi koy jële ci nit doomu aadama ci boppam yàlla sakk ko mu ne cëpp ci suuf doylu ba soxla ba aaju wowul nit ñi bu juddoo nit ñee koy for ñoo koy sang ñooy dagg lu tëm bi ñoo koy ngénte ñoo koy jàngal ñoo koy yar bu deexee ñoo koy sang ñoo koy sang ñoo koy jullee doomu aadama mënu la doy lu walis doomu aadama lu mu xam dañ ko beneen moroomu doomu aadama moo ko xamal ba mu muy àgg ci mën a xamee ci yàlla muy al ilmu la du nii kon nit ki mënu la weesu doomu aadama mukk mënu la weesu doomu aadama nag ku ne mënu la jëriñ moroom ma nit jëfam rek a koy jëriñ ak réer la nit bu fekkonte ne jëfam rek a koy jëriñ bu dee duñ ko ñaanal ndax ñaan gi du jëfam kon duñ ko jullee ndax buñ ko tëralee di ko jullee allahumma innu abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatik kaana yashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak wa anna muhammadan abduka wa rasuluka wa anta a'lamu bihi allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsani wa in kana musian fatajawaz an sayyi'atihi allahumma la tahrimna ajra wa la taftina ba'dahu suñ borom kii sa jaam la di sa doomu jaam bu góor sa doomu jaam bu jigéen Ali ibn Muwaffaq nee na damaa nelaw daal di gis mel ne dama dugg àjjana bi ma duggee àjjana ma daal di gis benn waay boo xam ne dafa toog ci kaw taabal bi di ko beer dell lépp xeet lu gën a neex lu xel mun la xalaat mu ngi ci malaayika yi ittewoo wuñu liggéeye wuñu lu dul di ko xéewal rek di ko indil di ko bernde di ko teral di ko màggal rek loolu donc mu toog malaayika nekk ci wetu ndeyjooram malaayika nekk ci wetu càmmoñam ñii di ko leel ñii di ko indi ndox muy naan muy lekk di naan di waxtaan di xàqataay nekk ci mbir moo xam ne dara du ko rax mu ne ma gis beneen waaye boo xam ne dafa taxaw ci buntu àjjana di xool kanam yi nit ñi ku ko ci neex mu dugal àjjana ku ko neexul mu bamax leen a jàll mu ne ba ma leen weesoo ñoom ñaar ma àgg ci xasiratul quds li ñu tuddee xasiratul quds tubaab bi di wax l'enceinte scellée nee na ma daal di fay gis ci biir pavillon xadra ba téye suñu borom bu sell ba nee na ma gis fekk fa benn jaam boo xam ne benn waay nee na mu ngi nag bëtam yaa ngi bokk ko rek mu ne jàkk suñu borom tabaraka wa taala di ko xool rek di ko seetantal du xef sax nee na ma daal di laaj ridwaan bi nga xam ne mooy bëkk déggoo àjjana ni ko kii kan la mu ne ma kii de mooy Maaruful Karxi dafa jaamu suñu borom jaamu ko ngir ragal safara wala ragal mbugal jaamu ko ngir bëgg àjjana wala bëgg xéewal wala ngir bëgg jenn daraja dafa jaamu suñu borom rek ngir bëgg ko ngir sopp ko mu ne loolu moo tax suñu borom daganalal ko may ko lu mayul kenn nit ñi dañuy dem àjjana ba yàgg ca suñu borom jox leen landu filkasi bi bu ñu ñëwee mu soog leen a feeñ ci diir bu gàtt buñ ko xamee buñ delloo seen kër seeni soxnaan ngeen fi bàyyoon fakk leen ndax xéewal gu màgg gi ndax dàqaay gi mu dàq àjjana mu ne su ko xiyaar kooku nag suñu borom may ko moom mu jaci rek waaw muy Maaruful Karxi ngir sopp gi mu soppoon suñu borom loolu moo tax ma ne leen sopp gën a ëpp doole ci mboolem buum yi nga xam ne mooy yeew nee na ñaar ñi ci def ñi mu weesu Bishr ibn al-Haaris la ak al-Imam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhum ajmaina
moo tax Abu Suleymaan Daaraani nee na képp koo xam ne tey jii sa bopp la soxlaal loo lekk loo naan foo dëkk loo sol foo noppaloo foo nelawee nee na ëllëg yow moomu sa bopp mooy doon sa soxla lu la musal na ngay demee àjjana na ngay mucc ci xisaab na ngay jéggee siraat waaye ki nga xam ne itteem lépp mooy boromam bu ëllëgee boromam dong ngay soxlaam keroogee xool suñu borom dong ak settantal ko ak nekk ak moom di wétali konte ak moom mooy lii doon itteem